asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yëkkati kàddu yi ci ndigal. kàddu yi nag kàddu sëriñ bi tedd bi toog la jëm ci mbokk jullit yëpp mu war a séddlu ko ci ñaari fànn muy ak cant ak kàddu seere. am na ci loo xam ne nag kenn doyu ko ci moo ci doy boppam mu ngi seede ci digganteem ak jàmbaaram ju màgg ji fi bàyyi ko muy sëñ Moxtaar Géey. sëñ bi nag lu mu waxoon dane dañuy jiital ay kàddu cant ci lii nga xam ne moo egg ci moom te mu mel ne bu mu dalee ci moom daka bokk ak yoonu murid yi yëpp bokk ak lislaam gépp ngir ki fi bàyyi ko toll na noonu waaye xamee na ci ni yoonu murid yi yëpp am na nuñ ko jàppee moom ñi toog kon yooyee sunu boroom mi nga xam ne mooy dimbali ab jaam bu ko dimbalee ab jaamam lam ca war a toftal mooy sant rek. Sëñ Tuubaa nag dafa wax ni lépp lu mbindéef am ci dogalu sunu boroom la ci kàttanam na xam ni lam ca doxee ci ak taalibe na xam ni yàlla rek moo ko jox moo ko defal. Sëñ Tuubaa daal ci wax ni loolu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax ni ku santu ni doo sant yàlla waaye mu ni xéewal yooyu la yàlla jox nag yàlla joxuloo ko direct sa digganteek moom daa am fu mu ko jaarale. Sëñ Tuubaa daal ni boo santul ca ni ko yàlla jaarale kon yow loolu dangaa xalab dangaa ñaaw ay teggi. loolee nag la sëñ bi bëgg a matal ci ñëpp muy kàddu cant. sëñ bi wax ni bi nga xamee ni lii dal na ci moom dal ci jullit yëpp nu mu ko mën a waxee bisub àllarba ne dakaa bokk murit yëpp yoonu lislaam gépp la ko bokkal ci bis bañ koy denc nam ko bokkee ñoom nag jotaay boobee nga xam moom lañ doon def ca Baqiya jotaay boobu moo teewaat tey ñu seqoon jotaay boobu ñett rek lañ njabootu sëñ Tuubaa gi lépp sax benn la waaye waxin ngir dégg yi gën a mën a jege njabootu sëñ Tuubaa gi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak taalibe yi ak jullit yëpp. sëñ bi waxoon ne tamit loolu moo dellusiwaat ndax bis boobu képp ku fa demoon am ak ràññee njabootu sëñ Tuubaa gaa nga fa woon. kii fi nekk tey di sëñ Tuubaa mi Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na suñu boom yàggal fi loolu te wér ak ndawam ñëw na ay ñaanam ñëw na ànd ak Baye Mor. ki nga xam ne nag moo ko taxaw te loolee lépp delluwaat ci yéene ju sëriñ Cheikh Ngonda am ci Baye Mor Talla te taxawaayam may ko ndax sëñ bi day wax ne moom ku ñu jàpp ku nekk yaa jàppalu kon li muy def ci moom lépp jëfi Baye Mor la waaye bu mu egsee ci moom lii egsi ci moom taxawaay yooyu sëñ bi si boppam def na ci yitte joo xam ne ku xool xam ni sëñ bi doxee xam ni yéeneem ci Baye Mor Talla am fu mu yem ndax dafa sàkku ci sëñ Fàllu mu sëñ Murtada damaa bëggoon nga taxawal ma ko. sëñ Fàllu ñàkkoon na jot lool ba doon ñaan sëñ bi ngir ginnaaw tàkkusaan ngir mu mën kaa fekk te booba fekk na jàpp nañu denc bi tisbaar rek la war a doon waaye xam gu mu xam yitte sëñ bi ci loolu ci laa dagg yitte yëpp ni sëñ bi maa ngi ñëw moo taxawu Baye Mor Talla ak kan rakkam sëñ Xabban Mbàkke mu Cheikh Mahamad Fadal Mbàkke ak Mbàkke yu bari ña sa topp mooy kon yaakaar naa ne ak sëñ Cheikh Lagan mu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke kilifa ya bari na fi mënuma kaa lim ci jotaay bi waaye bu ma tënkee lool rek dinañ xam ni njabootu sëñ Tuubaa ñoo taxawu Baye Mor Talla te ñoo ko gunge tamit ba ci biir barab ba njabootu sëñ Ahmadou Kara Mbàkke Nouré ñoo nga fa woon ci wetu sëñ bi ñoom ñëpp ak sëñ Cheikh Mbàkke mu sëñ Moustapha Imam ñoom ñëpp ñoo ko gunge ba ci barab bi njabootu ko Cheikh Ibrahima Fall gi nag moom amul ko des ndax kii fi nekk tey muy sëñ Amdi Xadi Fall yàlla na fi yàlla yàggal te wér ak njabootu boppam ak ñaanam ñëw na waaye mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp amoo buntu kër booy mën a wax ña cay xalifa sax am na ñoo xam ñoo ñëwal seen bopp fekkee jullee gi ànd ak Baye Mor ca denc ba bañ denc ko ña nga xam ne tamit gànt dal na leen yabal nañ seen i rak ak seen i doom xanaa kon njabootu Cheikh Ibrahima Fall kenn desul kon loolu sëñ bi nee na sant gu rëy la ci moom boo xam ni mu ngi koy sant njabootu mburit yëpp taalibe yi nag ñoom kenn desut ndax sëñ bi xam na ni te gis na ni ba bis ba dalee ba tey
amul kenn ku noppalu kenn ku noppalu ñoom taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi ko fenn fu nekk di ñëwaat ñooy ñeewantewaat suñu tànn tey nga noppalu waaye suñu mënu woon a noppalu ndax kenn fu nekk fi nga bàyyi ko di ñëw kon taalibe yooyee tamit bàyyi seen yitte bàyyi lépp ñëw taxawu bàyyi moo ci bis bu njëkk ba tey ji sëñ bi nee na desulul kenn ak cant mi ngi cant ñëpp di leen gërëm te xam ni sëñ Mortalla moom lu ci waay def muy yëngu bu mu manti doon ci sikkar jàng xasida taxaw liggéey bu mu manti doon jàpp na jëmmi boppam ji la war ba egg na ci fu waay taxaw def ko na nga xam ne moom lu jube sëñ bi ne jàpp na yaa doon jëmbam bi ko taxaw di ko defal lool ndax moo doon yéeneem bàyyi daam sëñ bi dégg na kàddu yi da nga seral sunu xel ndax biig ci guddi ñi toogoon ak sëñ bi muy wax yéene ci taxawaay ci bis bi ci nu mu bëggee mu jag te rafet te ñëpp sant rawatina yéen ñii nga ñëw seeral kàddu googu kon mel na ne wax ni sëñ bi moom la mu bëggoon lépp dolli na ko am bu baax sa kàddu yi firndeel na ko bu baax kon sëñ bi mi ngi wax ni sant na ñëpp jotaay boobee nag moo dellusiwaat tey ndax njaboot sëñ Tuubaa fi teewoon ak njaboot Cheikh Ibrahima Fall fii mu toog njaboot sëñ Tuubaa ak njaboot Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko wër ndax bu ne sëñ Muntaxa ak askanoo ci wàllu Mbàkke sëñ maam Cerno mi teewoon na leen teewal ñëpp kon loolee tamit moo dellusiwaat tey bu dee njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fall mu sëriñ Assane Fall mi ngi ci toog dend ak sëriñ bi sëñ Murtala Mbàkke sëñ Murtala Fall muy sëñ Taala mu sëñ Abdou Sakour mi ngi nii dend ak sëriñ bi sëñ Alioune Fall mu sëñ Abdou Sakour mi ngi dend ak sëriñ bi sëñ bi moom la mu bëggoon lépp dolli na ko am bu baax sa kàddu yi firndeel na ko bu baax kon sëñ bi mi ngi wax ni sant na ñëpp jotaay boobee nag moo dellusiwaat tey ndax njaboot sëñ Tuubaa fi teewoon ak njaboot Cheikh Ibrahima Fall fii mu toog njaboot sëñ Tuubaa ak njaboot Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko wër ndax bu ne sëñ Muntaxa ak askanoo ci wàllu Mbàkke sëñ maam Cerno mi teewoon na leen teewal ñëpp kon loolee tamit moo dellusiwaat tey bu dee njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fall mu sëriñ Assane Fall mi ngi ci toog dend ak sëriñ bi sëñ Murtala Mbàkke sëñ Murtala Fall muy sëñ Taala mu sëñ Abdou Sakour mi ngi nii dend ak sëriñ bi sëñ Alioune Fall mu sëñ Abdou Sakour mi ngi dend ak sëriñ bi ñii sëñ Xaadim di ay doomam ñoom ñëpp ñoo ngi dolli dend ak sëriñ bi njaboot Cheikh Ibra gaay fii te tamit noonu lañ ko tàmbalee ci suba ba tey sëñ Amdu Xaadim yónnee na fi kii nga xam mooy sëñ Amdu Moodu Mbenda di léppi sëriñ bi te bàyyi ko fi ñu ngi ñaan sunu boom dolli ay ngërëmam ndax gis naa ni ku ñëw ci sëriñ bi danaa ko sëriñ bi yow la dal tiis na lool metti na lool ndax ñaar ñi nga xam ne tey ñoo la wan ginnaaw te kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñoo ne amoon foo leen tolloon ñu am foo la toll muy sëñ am na Moodu Mbenda ak si Baye Mortalla Gueye taalibe yi ku ñëw rek ñaari baat yoo ngay boole di ko wax moom ak njabootam bu ñu sëñ bi jàppee kii bi dañ ni dañuy ñëw sëñ bi ne leen déedéet bu leen ñëw ndax tolluwaay ngeen toll waaye jaayante nañ bi ñëw muy sëñ Fàllu ak sëñ Daam fii lañ yendu ak sëriñ bi kon yooyu liñ ci mën a tudd mooy sëriñ bi dafa wax ni lii bu mu dalee ci kawam bokk yoon murid la ko bokkal lislaam la ko bokkal loolee nag sant na ci yàlla sant ci ñëpp bu bëggoon a tudd lépp moom dina jafe lool waaye bu ñëpp xamee ne sëñ bi sant na te gërëm na loolee rek day dal xol day sedd xol ci mboolem taalibe yëpp sant na ñi nekkoon ci waañ wi sant na ñi nekkoon ci sikkar si sant na ñi nekkoon ci xaside yi sant na ci ñi nekkoon ci dalal gan yi sant na ci képp koo xam ne am nga loo yëkkati ci bis bi rek ngir jëmmi bis bi jag ak jëmmam ak jëmmi suñ Mortalla sëñ bi ne sant na la ci matale am na loo xam ne nag bala ma kaa wax damay ñaan sëñ bi bu fekkee jox na ma ci ndigal ma wax ko ngir ni yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ak nitu yàlla yëpp li ñuy wax bu dee ci yonent ñu naan mu'jiza bu nee ci yonent ñu ni karaama loolee la tax ma koy def bu dee ci yonent yi ñu ne ngir dëggal ni yàlla moo ko yónni bu dee ci wàllu yi ñu xam ni kii liggéey na yàlla ba yàlla defal ko loo xam ni moom rek ko mën a am lii may bëgg a wax na xam naa ndigal laa ci mën a sàkk doo ko wax ci jëmmi suñ Mortalla ngir liggéey gi mu doon liggéeyal yàlla ak cër bi mu ci jëlee loolu kàddu bu gàtt la daa am loo xam ni maa ko mën a seede ak kenn ci doomi sëriñ bi dama bëgg nëbb kàddu gi ngir lii rek feeñ dama bëgg nëbb lépp ngir lii rek feeñ ñoo yebal fan yee ci barab ni boo leen demee da ngeen fa fekk diw ni ngeen jëflaan na ngeen ko jox samay yónnent waaye diw dina nekk ca barab boo demee daal di tudd tur yi daal di noppi bu ñu demee maag sëñ Fallu ñu def yónnent ba si këñ ko sëñ bi sant
kam ma gis ma ne sëñ Fallou kee la sëñ bi doon wax ci wóllëreem ndax sëñ bi wóllëre gi ñu doon wax sànq ci wóllëre bi sëñ bi wax dañu kooku ba ma koy xam ñeent fukki at ci ginnaaw sëñ bi du ko laaj ba tey bu ñu demee ma ne sëñ Fallou kii la sëñ bi doon wax ñu daal koy nii bu mu yégee ni sëñ Fallou doomi sëñ bi la rek dakaa jàpp dugal ci biir néeg bi tëj ko maa ngi moom képp ak sëñ Fallou ñoo fa nekk waaye benn baat la doon wax daan ni ba démb la fi sëñ Mor Talla Gueye ñëw ñuy waxtaan ci sëriñ bi ñuy waxtaan ci sëriñ bi ba maa ngi moom kenn ku nekk dañoo jàll mu ne waaye daal man daal li daje tey daal mënu ma kaa wax ànd ak jill bu mag waaye loolu rek li daje tey mënu ma kaa wax li daje tey mënu ma kaa waaye baatu Baye Mor Talla tey mi ngi dugg bi yàlla defee ñu daal di dem tey jii bi muy ñëw maa ko dalal bi ñu toogee ñun ñaar ma xàmmee ko mu daal di daan lii la kéemaan la ni ma waaye Mor de nax na nit ñi ba dem rek ni ma waxtaan ba ma doon waxtaan ak yéen xam nga lu mu doon mun ma dañuy waxtaan mu ni day dem man ko boo dee dem doo ma fi bàyyi damay ànd ak yow mun ma déedéet yow toogal waaye Baye Mor noonu mu daan def di wax ak yow loo xam ne dëgg la ba pare mu fexe ko ba ree ko nga dem mun ko daa am ponkal mi war a jóg rek te faw damaa bëgg def nii rek ànd ak moom dem loolu mooy suñu am du Modou Mbenda Fall wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki julli yi fi teew ñépp sëriñ baa ngi leen di nuyu mu ngi leen di ziyaare nee na it mu ngi leen di sant mu ni cant gi itam fi mu koy tàmbalee mooy ñaari kilifaam nee na ba ci ñeent sax nee na ki ci jiitu mooy kii fi jóge tey di sëriñ Amdi Fall doonoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall doonoon nit kenn ci moom mii ndax nee na moom baayam nee na maam Cheikh Ibrahima Fall baayam moo ko yëkkati woon teg ko ci loxol sëñ Modou Fall Mbend bàyyi sëñ Amdi Modou Mbend mii fi jóge nee na bi lii amee itam yàlla dogal liggéey boobee feeñ ndax moom bir na ko ni sëriñ Amdi mënu woon a dem te yóbbaalewul kenn ci njaboot gi mu ne ana Abdoulaye Diouf nee na lii mu lay wax Ousmane Samb sa xarit la sa mbokk la nee na wax na ko lii nee na laata muy am la ko wax kon Mor dafa fekke ji ngan nga nee na moom wax na ko Ousmane Samb laata accident bi di am sëriñ bi xamal na ko loolu mu ne ko déglu rek nee na bi mu amee bañ jógee ca barab ya denc sëriñ bi ba noppi accident bi am nee na ñoom nit ñi di ko nëbb nee na biñ ko koy nëbb bi mu ñëwee ci kër ga ñoom ñu ni ko sëñ bi fayal sa téléphone te dallu ndax dangaa sonn mu leen waaw baax na nee na bi mu xëyee ñu wax ko ko nee na moo Ousmane ni ko li xew mu ni ko dañ la ko doon nëbb de mu ni ko kon de manqué nga ndax laata accident bi di am wax naa la ko yow Ousmane mu ni ko wallaahi azim wax nga ma ko Mor daa wàccub liggéey te Mor addiya lañ ko joxoon moom baayam maam Saliou nee na mu yar ko def ci moom li mu def ci moom ba yëkkati ko
ko sëñ Abdou Sakor magam. jox ko sëriñ Abdou Sakor magam. mu def ci moom. moom it mu def ci moom. ñaari doomi Cheikh Ibra. nee na ñaari doomi Cheikh Ibra. kenn ku ne def ci moom. kenn ku nekk def nga ci moor. mu mel. kon ni mu mel. mënu nee ñàkk a mel. te addiye jañ ko joxe woon. te addiye jañu ko joxe woon. xam na ko. xam na ko. te jëfe na ko. ndax lu ma ko mësaa wax. ndax loo ko mosaan wax. man addiye laa. mu ni man addiye laa. nii ko sëñ bi waxee léegi. nii ko sëñ bi waxee léegi. moor ak njabootam gépp. moor ak njabootam gépp. yëkkati na ko jox ma. yëkkati na ko jox ko sëñ bi. maa leen yor ca daara ja. ni maa leen yor ca daara ja. cheikh mii. ak sama taaw. akub taawam. ñoom laa boole. ñoom ñaar la boole. sëñ Moustapha Imam. jox leen sëriñ Moustapha Imam ca Poroxaan. moom sëñ Abdou Khafour. moom maam Mor Jaara. nee na moo leen yar. lu nekk ci cheikh. sëñ Moustapha Imam a ko ci def. nee na moom defu ko ci. lu nekk ci mortaal nag. nee na moom bàyyi ma ko ci def. ak sëñ Abdou Sakor fecc li nga de. nee na kon Mor. danoo bokk baay. ba ñu bokkee baay ba noppi itam. mu jébbale woon ko. na nga xamante ni. moom baayam maam Saliou. Cheikh Ibra Fall baayam. da koo jébbaloon sëñ Modou Fall Mbenda. sëñ Modou Fall Mbenda. ak sëñ Saliou Fall. ñoo bokk Cheikh Ibra. waaye. Cheikh Ibra. nee na mu woo baayam ba mu ñëw. mu ne ko ndax jébbaloo gun nga. mu ne ko déedéet. mu ne ko demal nga jébbalu ci Modou Fall Mbenda. mooy sab sëriñ. da daan wax ni. Cheikh Ibra. moo ma tànnal ab sëriñ. te maam Cheikh Ibrahima Fall kat. ku mu tànnal ab sëriñ. am nga sëriñ bu mat sëkkub sëriñ. nee na digganteem ak sëriñ Amdi Modou Mbenda. keroog ba mu toogee. ba nii mu wàcceb liggéey. ñii muy àndal. di dem ci moom. xam nañ ko. lu mu ko ni ayca. mu ni ko ayca. lu mu ko ni. duma ko def. mu ni kon duñ ko def. nee na nag sori gi mu sori woon ci moom. moo tax. mënta ñàkk. ku dem. fekke nganale ga. te mortala moom la ko yàlla may de. moor. mbubb mu baax. su ko mosaan am. nee na moom ñii la koy jox. montar bu rafet. su ko mosaan am. nee na moom mi la koy jox. da daan indi mbubb. ni ma mbubb mii dey. sëñ diw ma ko jox. waaye joxaat naa la ko. sëñ Modou Kara. jox na ko ay mbubb. mu jox ko moom mii. nee na oto bii mu ko jox. keroog ba muy ñëw. nee na Moustapha Fall. moo ko indi. Samba Dieng. mi daan dawal sëñ Ousmane. moom lañ àndal keroog. dañ koo indi oto bi ba fii. mu ni Samba. yow. oto bi. faaw nga dugg ci taal ko. mu barkeelu ci yow. nee na ñu wër mbaar bi. mu ni ko sëñ bi. mu ni ko oto bi sa oto. mu ni ko déedéet. jëlal oto bi nga defar ko. jëlal oto bi nga defar ko. di ko war di dem sëñ Modou. di ko war di dem ci sëñ Modou. musta bëgg lenn. nee na moom musta bëgg lenn. lu mu sàkku ngërëm rek. am na ko nag. am na ko nag. su ko amul woon. nee na su ko amul woon du ko wax. ndax moom. li ko soxal bariwut. nee na fi mu jaar a tax. te maam Cheikh Ibrahima Fall. séddalu na ko séddalu na ko. séddalewul moom bàyyi ko moom. nee na li mu séere ci nit. dafa am. moor. tey jii. ajjanaam. leer na nañ. ki demagul. ki demagul. nga ni diw. lii day am. kooka xam nga fa mu jëm. kooka xam na fa mu jëm.
xam naa fa mu jëm. nee na moom xam na fa Mor jëm. waaye itam. nee na waaye itam. su ko jëful woon. su ko jëful woon. ma xam la muy fekki. mu xam la muy fekki. kon du dem. waaw dëgg la de. jaar na fu gën a tar. nee na jaar na fu gën a tar foofu fi mu jaar. te demut. lii la naroon a fekki. nee na lii la naroon a fekki. nga ne lekk sëñ Amdi. nga ne lekk sëriñ Amdi ci àjjana. nga ne lekk sëñ Basiiru. ak nga ne lekk sëriñ Basiiru. faaw mu fekk ko. nee na faaw mu fekke ko. ni mu demee ci sëñ Modou Kara Daaru Muxti. demee ko ci maam Cheikh Rafal. nee na faaw mu fekkee ji ñaari ngan yi. nee na Mor. li mu jur lépp jox na ko. nee na musul bëgg dara. dafa ko daan wax ni ko moom sëñ Cheikh. sa njaay mii. doo ci amee dara. Poroxaan. nee na Poroxaan la mujj gisee ak moom. mu tàgg ko ni ko damay dem. damay dem Thiès. ndax xam naa ni. damay war a dem Daaru Muxti. dafay war a dem Daaru Muxti. xaalis bu mu ko joxoon. nee na moom ci biir néeg bi. nee na mu yëkkatiwaat xaalis bi jox ko. ni ko lii maa la ko àbboon. mu ne ma kon fàttewoo ko. sëñ Cheikh ni ko fàttewu ma ko kay. mu ni ko man daal. jàppal ni sa poos rek laa yor. loo soxla rek laajal. mu ni ko nag moom sëñ Cheikh. li ma xam. li ma xamal ni sama poos nga yor. moo tax lu ma fi jël. delloo ko fi. su ma ko soxlaatee jëlaat ko. Mor. waxul jëfam. waaye jikko bu rafet. mën na ko yóbbu aljanna. nee na amut kenn xar ma loolu ñëpp mën nañ koo seere. waaw fu mu nekk nit du fa nga. xol bu rafet la yoroon. te xolay lépp. nee na Mor bëggul sax ku ko mere. nee na dana toog ba yàgg mu ni ko. yow daal su ma ko mënoon. soo ko weesul woon. aw yet rek laay wut. di la xaaj yi. mu ni ko man de maa ngi nii rek. sa alal la. da koo jëfee. mu ni maanaam. yàlla du suul jëf te jëf na. yàlla du suul jëfi kenn te Mor jëf na. Mor weesu na fa mu waroon a demee. te Mor weesu na fa mu waroon a demee. bañ koy opéré ci hôpital ba. bañ koy opéré ca hôpital ba. kam wuutu. te mu wuutu. wàcc liggéey. kooko tudd Mor ne moom. kooka tudd Mor ni moom. garabam yooyee. moom lañ ko faje. nee na boobee la waroon dem nag yaa ko roccat de. nee na dem gii mu dem itam. kee la war a fekki. nee na li ci des. Cheikh Abdoul Ahad. nee na mu ngi leen di sant. seen digganteeg Cheikh mii. li nga wax ci Cheikh. dafa am. waaye nag. nee na mu sant ñii ma leen di wax kon. sëñ Moustapha Mbacke. mu sëñ Abdou Khafour. moom Maam Mor Jaara. li nekk ci Cheikh moo ko ci def. nee na moom defu ko ci. moo yar Cheikh. moo yar sëñ Saliou. jikko. te jikko mooy lépp. sallallahu alayhi wa sallam. bi ko sunu borom di tagg. tagg ko ci taar. tagg ko ci juddu. tagg ko ci alal. jikko ji rek la tagg. bañ ne ko ku la yar. yàlla moo ma yar te rafetal na sama yar. Cheikh yi itam. ki leen yar. moo leen yar. ci gën jaa rafeti yar. te nee na day wax ni. jamono ji lu waay di jaay. bu dul ab yar. gis ku la ko ëppale fuuf. da ngay dégg ni. diw daf may jaay alal. waaye faalewu ma ko ak alalam.
démb la fi meloon nii. bërki démb dong la meloon nii. sama yaay daan ñu defal nii. sama yaay daana ko defal lii. wala sama baay daan ñu defal nii. wala sama baay daana ko defal lii. daf may jaay ak réewande. nit daf may jaay ak reewande. waaye bu ma ko jàppee. waaye bu ma ko jàppee. dana xam maa ko gën a réew. dana xam ni maa ko gën a réew. diw daf may jaay ak xamadi. jiw daf may jaay ak xamadi. waaye bu mu tasee. waaye bu ñu tasee. dana xam ni maa ko gën a xamadi. waaye diw daf may jaay ab yar. waaye diw daf may jaay ab yar. bu ñu tasee dana xam maa ko gën a yar. bu ñu tasee dina xam ni maa ko gën a yar. déggaguma ko man de. dégg yar. fondation lépp. nee na mooy fondation lépp. yar. yar. ku ko amul. ku ko amul. loo am. loo am. loo am mën nga koo ñàkk. yoon wi. te yoon wi. lu nekk a ngi ci. lu nekk a ngi ci. lu nekk a ngi ci. yoon wi lu nekk a ngi ci. sëñ Tuba am na lu ne. sëñ Tuba am na lu ne. kon nanu wane ab yar. kon nanu wane ab yar. akub taalib. akuk taalibi. moor nag. moor nag. foo ko Moussa fekke. foo ko musaan fekk. loolu lay doo ko laajte. ba ci sëñ Moustapha mii fi ne. ba ci sëriñ Moustapha mii fi ne. sëñ Moustapha mu sëriñ Saliou. sëñ Moustapha am sëriñ Saliou. ànd nañ fi maa yow. nee na ànd nañ fa moog yow mi simbri. su Moussa toog ak moom. su musaan toog ak moor. da ngay yaakaar ni. moor. moor. doomu nijaayam. doomi nijaay sëñ Moustapha Saliou la. ak ñeneen ak ñeneen. ak ñeneen ak ñeneen. lu nu def ci moom la. nee na lu ñu def ci moor la. ko yar ñoo ko ci def. ñi ko yar ñoo ko ci def. ña ko yar ñoo ko ci def. cheikh mi ña ko yar ñoo def li nekk ci moom. seen ànd bi ak seexit. seen ànd bi ak cheikh. li nga wax. li nga wax. keroog ci mbaar mii. keroog ci mbaar mii. ànd ba yàlla taxee. ab ànd bu yàlla taxee. kese lay doon. yàlla kese lay doon. lay kese nag. yàlla kese nag. tey ngi ci. tey ngi paya ngi ci. ëllëg a ngi. ëllëg a ngi ci tey ngi ci ëllëg a ngi ci. maam Cheikh Ibrahima Fall. maam Cheikh Ibrahima Fall. da daan wax ni. da daan wax ni. man manum doomu aadama. manum doomu aadama. dafa soriwut. dafa soriwut. te teel a ko yomb. te tële ga yomb lool. nee na yàlla nag. nee na yàlla nag. man manam amul ab. amul ab. te du tëdd. te du tële benn yoon. àndal. kon ki ngeen àndal. àndal la moom te yàlla. ki ngay àndal ak moom rek te yàlla tax. ngay jàpp. ki ngay jàpp. ko te yàlla. jàpp ko te yàlla tax. seen jàppante bi. kon seen jàppante bii. leen ko jëme kanam. gën leen koo jëme kanam. te yàlla tax. te yàlla rek tax. ak sëriñ bi. looloo tax. nee na looloo tax. yéen a ngeen yéene lii cheikh. nee nga gëj nga fi. nee nga gëj nga fi. waaye. waaye damaa xam ne. dafa xam ni. Cheikh a fi nekkatu. cheikh a fi nekkatut. yaa ngi fekk fële Cheikh. kon yaa ngay fekk fële cheikh. ñëpp da ngeen ko fi fekk. te boo fa ginnaaw bu cheikh neen ci kër gi ngay ñëw di nga di fi ñëw fa mu nekk nag moom faafu nga koy fekk. sëñ baa ngi lay sànni xeer bi. dama koy woo. nee na dalay woo. sama gaañ ñi fi ñëw. nee na sama gaañee fi ñëwan. xol da cee seet. nee na xolam da ci sedd guy. moor. moor li ëpp solo. li ëpp solo mooy gëm. mooy gëm. gëm nag. gëm nag soo ko defee. soo ko defee da nga koy jëfee waxee ko. da nga koy jëfe waxee ko. gëm gëm bu gëmoon Cheikh Ibrahima. gëm gi mu gëmoon maam Cheikh Ibra Fall. bëgg Cheikh Ibrahima Fall. bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. jëfee na ko. jëfee na ko. déglul waay déglul ba yàq wax ah bàyyi leen ko sëñ bi nee na ngeen bàyyi ko. nee na gëm googee te jëfee na ko gëm googee mani na ñëpp déglu rek na ñëpp déglu moom te ñu naxtaan ko ndànk rek kilifa la de nañ ko naxtaan ndànk waaw kilifa la nañ ko naxtaan ndànk kilifa la yàlla dogal moom loolu ci moom waaye kilifa la nañ ko naxtaan ndànk rek waaw sëñ bi dafa wax ni ngëm da nga koy jëfe wax ko moor nag daa gëmoon maam Cheikh Ibrahima Fall gëmam googee jëfe na ko waxe na ko nee na lislaam lan moo ci jiitu. mu ni lan moo jiitu ci lislaam iman. iman moo jiitu ci lislaam iman fan lay ne. nee na liimaan fan lay ne ci xol ak i wax ak i jëf taddu xol. tadxulu teel a xal. bil xalbi wal xawli. wal xawli wal xamal jëf ak wax te moor. te moor boole na lépp ba mu ko defee ba
nee na ba mu ko defee ba noppi itam mu sàkku nag ab sëriñ. moor bokk sëñ bi nee na moor bokk na ci ñi ko jëkk a jox boppam. nee na su fekkee jiituwul ci moom it kenn ko ci jiitu. te itam ka ko yoroon jikkoy murid saadix la yor. te loolu lépp da koo boole woon. nee na bëggoon na ko fu mu jëm ànd naag moom. nee na it ku ko wóolu woon la. nee na ku sax ak moom ci nekk la. nee na bi mu jógee Touba yaram yi day metti. nee na mu tëdd ci néeg bi xalaat ko. nee na ndax su mu saan toog nii nee na da ngay gis mu daal xëcc tànk yi rek di bës. bu ko defee sabrun moor ku mënoon a muñ la. nee na mus ta gis lu ko naqari. keroog ba nga ko gënee mere keroog la la gën a neexal. loolu de dëggal bu wér. ndigal yi itam ndigal yi ñu jàll fekk na ko ci ak wéradi waaye kenn mënu ko ci. mu ne ko waaye yow looy def nii. mu ne ko man daal addiya laa. kon li ngay def kenn waruma ci am. nee na kon imtisaalul awaamir jooju jëfe na ko. nee na nag su ko defee xol bu mucc lay am. te nee na xol mooy lépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nekk na ci jëmmi doomu aadama ab cër boobee bu bànneexoo lépp bànneexu, bu naqarloo lépp naqarlu. te moor foo ko mos a fekk ci bànneex rek nga koy fekk. moom dañ koo bind ci mbég. am bët yu ñuy xoole suñ seen mun da ni yu bari dañ koo ragal. li ko waral nag mooy yàlla ji nekk ci moom a tax. yàlla des koy ragal waaye ànd ak loolu lépp boo jàqee ci moom ngay delluwaat. ndax moo foo jëm daa boole ñaar ñu bari ñi ma wuñ waaye yàlla ji nekk ci moom a tax. waaye noonu la lewet wallaahi maasi ñun ci këram gi fi la ñu yaroo kër sëñ Cheikh Mounde waxtu ngeen xalaat nag laa wax waxtu ngeen xalaat nekk nañ ko ci këram gi ànd ak sëñ Cheikh Gueye mii di yëkkati xasida yi di ko répété waxtu ngeen xalaat mu nekk jëmm joo xam ni képp ku mënta def ak moom damaa mujj tëdd ni ku mënta def ak moom daal damaa ragal ni da nga jéemut a defar sa bopp jéemate ko ci yoon kese. waaye ku lewet la guddi ak bëccëg suba ak ngoon ci këram gi sëñ Cheikh mii mu téye ko jàpp ko defal ko lu nekk ñun ñii mu téye ñu wallahi azim laay wax toog nañu ba tàyyi mu ni ma Lamine nii ak nii ak nii nga war a doxe damay dem Makkatal Mukarram 2018 ñëw mu jox ma ay dàll muy dàll yi ñuy sol dàll yi ma dugg ci air Éthiopie fàtte ko ci maanaam summi ko ndax ni mu tànge woon ma summi ko ci avion bi fàtte ko ci avion ba xam nga kañ laa xamaat ni li tax ma fàtte woon dàll ya ca air éthiopien mooy yoon wi ñu sëñ Muntaxa yabalaat ma yéegaat éthiopien ma xam ni dàll ya loolu la taxoon ma bàyyi ko sama analyse loolu la ma may sëñ Cheikh Mounda defal na ma loolu muy ñaari yoon di ñu teg ci aw yoon billahi lazi laa ilaha illa huwa nu ñu mel moom mii moom la ci zahir ak ci baatin coronavirus jaar na fi mu yëkkati loolu nag maa ngi koy door wax xam naa du ko neex wallahi alazim mu yëkkati alalam jox ñu ko ñu jëfandikoo ko ndax mittitu jamono boobu loolu maa ngi koy door wax kenn xamul nit ku baax a ngi nii sëriñ piir a ngi nii billahi lazi la ilahu bis bi ma njëkkee gént Cheikh Ibrahima mu nekk weer nii ma gis xar kanamam ci biir këram gii laa ko génte wallahi alazim man du ma waxe sama bànneexu bakkan sëriñ piir a ngi nii yàlla na ko yàlla bàyyi suñ kanam yàlla guddal aw fanam dafa nekk sama biir te mënuma koo bañ a wax waaye Cheikh Abdoulaye Diouf li mu waxoon doy na sëkk yoon woowu ñu mujjee ànd sëñ Muntaxa yabal ñu ci moom mii ñoo ko àndoon ak ñu baree bari ci ay jàngkat te lépp sëñ Cheikh Mounda mii la nit ku baax a ngi nii nit ku yaatoo ngi nii jikko ju rafet a nekk ci moom
yàlla na ko fi yàlla bàyyi loolu rek laa waxoon naa ko def sëñ Cheikh. sëñ Aliou nee na ni mu mel ci moom la nee na dafa wax fii sàng ne moom ragalul te Cheikh Ibra séddaliwul ba ko nee na ñëwul it kenn ci kër Cheikh Ibra Fall gi tamit dëgg nee na waaye sëñ Aliou dafa weexoon tàll amul benn gàkk nee na ñëpp la ci yemale nee na maam Cheikh Ibra séddaliwul bàyyi ko moom mii di nee na kon ku mu ci jàpp rek danoo bokk alal ñu gis fa nga teg alal ja rawatina nag muy magam nee na ay doomam a ngi fii dafa am kum ko ci bàyyi leen mu ni ko sama njaboot ga nekk Cees koo ci gis koo ko mën a maye ko te nee na kilifaama nee na am na lu mu xam ci moom te li mu wax fii mu agsi ñu bari yaakaaroon ne du fi agsi bi mu fi agsee nag nee na li ko fi agsile nee na loolee la gëm te ci nee na ca la fas yéene nekk rek nee na moom nee na am na loo xamante ni bëgg ko woon a wax sëñ Abdou borom dër bi doomi Serigne Touba moo ko yaral boppam musul fanaan ci am ne nee na ci buntu néegam la daan fanaan nee na mu def ci moom wax ci moom nee na mu jóge fi ñu jox ko Cheikh Mamadou Mourtada nee na mu daan fanaan ak moom ci benn néeg ba asamaan sa te nee na lu mu wax ci ñoom ñaar kenn mënu koo dindi nee na dafa am lu ko soxal ak lu ko soxalul nee na yëngu-yëngu yi soxalu ko mbooloo soxalu ko li ko soxal mooy ngërëmal yàlla rek yàlla ñu ci yóbbaale nee na kenn ku nekk ci ñoom am na lu mu xam ci yow nee na du wax nag doomi Serigne Touba du def ci ndab luy sell dëgg la nee na seeni doom yu mag yi nee na dañuy ñëw ci moom mii di ko laaj mu ni leen duma leen wax mu ni ñoo ni ko lu tax mu ni leen yéen ñi ngeen may laaj seeni baay ñoo leen jur lu tax waxu leen woon yéen mu ni ñu xamal ko ni ko ñoom dañ laa jigale noonu boppam mu ni waaye nag loolu du tax ma wax de moom nee na li mu ne nee na moom li mu nekk mu ngi ci nee na sëñ Bada da koo gis ci moom ragalu ko woon noo bokk Cheikh Ibra moo ko mag te am na ab cër ci Cheikh Ibra waaye moom daa doonoon royukaayam moom nee na su déggoon ci yow leneen la mu la wooye woon ne laa lay wooye ne lay liitu sa wàll ñu itam nee na ñii ay rakam lañu nee na mu ngi leen di sant sëriñ Fallilu moom Cheikh Serif Assane Fall kii sëñ Mor Talla moom Cheikh Abdou Sakour Fall ànd ak rakam jee sëñ Aliou Fall mu sëñ Abdou Sakour di fi ñëw tey li fi ñëw tey ci njabootu Cheikh Ibra nee na mënu koo lim ndax ñu nee na yitte ya tax nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp nee na li mu nuy wax nag nee na mu ngi sàkku nu ñaanal ko ci bëgg-bëggam benn la liggéey Cheikh Ibra Fall képp elan ko mante nga yóbbaale lu ci nee na loolu rek la bëgg nee na ku koy ñaanal ko loolu te mu yóbbaale lu ci nee na geneen ñaan gu mu doon nag te du gii ñaan ku ko koy ñaanal téyel seen ñaan jox amiin
مصليا على بشير يهب هي المنى وبعداه يذهب محمد من في هداه أرغب وفي امتدائه أتاني الرحب دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب أبو بكر أسألك اللهم بالصديق منايا بالتوفيق والتصديق بجاهه جدلي بالتوفيق في كل شيء وتكن رفيقي وجه به لما ينير سوقي ورد به لكل ذي فسوقي وجد به عداية بالتفريق واسلك به بأنفع الطريق كفيتني به أذى البطريق في البر والبحر وفي الطريق أدفع عني أذى الزنديق نبل وجدتني بالتصديق عنه وعن خليفة الله عمر إرضى وربي بهما تلك الزمر مد حياتي برداء وبشر بالمصطفى وبهما رب البشر